الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci sun jotaay bii di ala maidati alquran. mbokk yi kon tey noo ngi yendoo kooru ñaar fukki fan ak juróom benn di séentu nag guddi gii ni bëgg nga xam ne su ngeen dogee rek yéen a ngi ci biir mu nekk guddi ñaar fukk ak juróom ñaar ci weeru ramadan bokk ci guddi yi nga xam ne nit ki day sonne ci di dàkk laylatul qadar ci guddi koo gi. waxtaanoon nañ ca jotaay bële weesu yi nga xam ne ñooy cosaan ci dundal guddik laylatul qadar du wàññi dara nu fàttaliwaat ko. waxoon nañ ne mooy julli, mooy jàng alquranul karim, mooy ñaan, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yooyu day ñooy baas ba, ñooy cosaan la. waaye nag teewul nag yeneen yi nga xam ne yu baax la nga xam ne moom la ñu tuddee amalul bir, lu ci nit def lu nekk, lu ci nit def lu ne na xam ne lu ñuy ful la. am na ay waroomi xam-xam ak i jàngalekat yoo xam ne dégg naa leen fan yii ñuy wax ne lu dul yooyu yi nga xam ne cosaan la rek bokku ci, maanaam diisu ko dundalee laylatul qadar. maanaam kuy dundal laylatul qadar daal moom ki ma doon déglu nee na liñ ko mën a defe muy julli ak jàng alxuraan ak ñaan rek. sax julli ci yonent bi googu yi ma ci tudd sax moom tuddaale wu ko. waaye ñu xam ne loola gàttal ab gis la. mbir ma gën naa yaatu loolu, mayu sunu borom tabaraka wa taala it gën naa yaatu loolu. ndax su fekkee ne ay fan dafa bokk ci fan yi gën ci fan yi, guddi nekk ci biir goo xam ne guddi ga moo gën ci at mi yépp, sunu borom tabaraka wa taala ba mu koy xamle rek dafa ne moo gën junniy weer moom guddi googi pour nga xam fu mu toll. waaye borom bi tabaraka wa taala ba mu koy wax néewul boo ci jullee moo gën, wala boo ci joxee dara moo gën, wala boo defee nangam moo gën junniy weer. waaye rek dafa wax ne moo gën junniy weer. kon la nga cey dégge mooy lépp a ngi ci biir, lépp mi ngi ci biir. maanaam lépp lu baax loo xam ne loo def lu biddaa nga xam ne wóor na ne lii lu sax ci diine ji la te bokk ci, nga def ko dundale ko guddi googu yi, jàppal ne sun borom tabaraka wa taala dana ko ful ni muy fule yeneen yi ci des. li tax ñu ne la nag dafa am yoo xam ne ñooy cosaan, yeneen yi ci des doon ñëw fekk si ko. moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ëpp ci lu mu ko daan dundal, lu mu daan dundale guddi yi muy fukki fan yu mujj yi, nam ko daan dundale mooy jaamu yàlla yooyu yi ma wax: julli, jàng alquran, ñaan, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag téewul mu daan def yeneen. da daan joxe ba àgg ci joxe gi, àgg ci ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor gi bu ñëwee moom dara duutu tàcc ci loxo bi, rawatina fukki fan yu mujj yi lu ñëw rek dem. démb nag nu junjoon ne daanu jaar ci ñi nga xam ne kuy def lu baax wala ngay joxe waroo ne la romb. maanaam ñoom nga war a joxe, moo xam la ngay joxe daa doon farata ja di asaka, wala dafa doon sarax si nga xam ne da nga génne di ko joxe, wala dafa doon ndogu yi nga xam ne moom ngay def. saa boroom dafa wax ci
laay tawba ne innama alsadaqaatu lilfuqaraai walmasakini walcaamilina calayha walmuallafati qulubuhum wa fi lriqaabi walgaarimina wa fi sabilillahi wabni sabil faridatan min allahi wallahu alimun xakim. sunu boroom dafay leeral foofu ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox, ñoom la ñu war a jox. alsadaqaat asaka da cay dugg, maanaam moo ca jiitu, waaye jëfandikoo baatub sadaqa daf lay won ne saraxa ngi ci biir. kon innama sadaqaatu mooy li nga xam ne mooy la ñuy joxe muy asaka wala muy sarax daal, ñan lañ koy jox mu ne lil fuqaraa yi, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk. ku ñàkk mooy koo xam ne amul ab dundam bu mat, li wala fi naan bu añee du reer, ku loolu dal da ngaa ñàkk. wal masaakiin ba tey it mooy ñoo xam ne jékkuwuñ seen mbir, amuñu seenub dund ñoom itam. boroom xam-xam yi nag dañuy faral di juyoo faqiir ak miskin ku ci gën a tar ak ñàkk. ñii ne faqiir a gën a tar, ñii ne miskin a gën a tar, waaye kum ca mën a doon daal xamal ne la leen boole moo di ñàkk am sob dund. kon ñaar ñooñi ñoo jiitu ci ku ñuy jox ñu tànn jox leen. kon fuqaraa ak masaakin fépp fuñ nekk, nit ñi war nañ leen a nemmiku ba xam leen, xàmmee leen, ndax su waxtu jotee moom ñi bëgg ñu jox leen day bari lool. waaye nag fexe ba ràññee ñi nga xam ne ñooy fuqaraa yi ak masaakin yi, loolu ab liggéey la. loolu moo tax léeg-léeg way joxe yi danañ ñëw rek ci benn boroom xam-xam wala ci koo xam ne ku jege société bi la, xam li xew ci biir, wala sax association bu mel ne fo zakat yi wala yu mel noonu, ngir nga bëgg caa noppal rek nga jox leen ko yow, sa jaan daal di wàcc. su ko defee ñoom danañ xam ñii ko yeewu ñaan la ak fan lañ nekk. mu ne wal aamiliina alayha, ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci biir asaka ba mu taxawee nga xam ne état da koo yor, lislaam di atte. su waxtu wa jotee am na ay nit ñoo xam ne dañ leen di yebal ñuy dem di laaji asaka. buñ dikkee andi ko ci baytul maal, jullit yëpp jariñoo ko, maanaam ñi ñàkk. ñooñee ñu daan yebal nag ñuy dem, seeni frais wala sax seenu pay, su fekkee dañ leen war a fay, seen salaire mën naa génn ci asaka ci nga xam ne moom lañ dajale. loolu sunu borom nangu na ko. wal muallafati qulubuhum mooy ñi ñuy naab nag kañ koy def mooy koo xam ne dafa dugg ci lislaam wala mu gàddaay, dugg googee wala gàddaay googee xañ ko lu bari loo xam ne lu mu amoon la. mën naa doon ay alalam, mën naa doon ab liggéey sax, mën naa doon ay kër, mën naa doon leneen, nga xam ne daal yëg na ne moom ak duggam ci lislaam ji daal wala gàddaayam gi mu gàddaay ci lislaam daal indil na ko ci zaahir lor joo xam ne lor ju mat a naap la. su ko defee lislaam di dalal xelam, su ñuy joxe asaka ji ñu yëkkati ko jox ko ci. am nañu ci dugal ñi nga xam ne duggaguñ ci lislaam sax nag, waaye ngir fekk seenu ay ak seen lor ci jullit yi dana tax ñu jox leen ci asaka ngir bëgg seen diggante ak jullit yi rafet. loolu lenn ci ay woroomi xam-xam wax nañ ko mu daal di doon benn débat, ndax ku dul jullit mënees na koo jox asaka wala mënees na koo jox asaka. lenn ci ñoom dañoo gis ne su fekkee ne ku ñuy fekk aw loram la joo xam ne lor ju mën a jëm si ci jullit yi la, kon kooku mënees na koo jox ci asaka ji wala ca la ñuy sarxe. wa fi riqaabi mooy ñi nga xam ne dañoo ne ci ak njaam, am nañu dem ba dugal ci prisonniers yi nga xam ne dañ leen a tëj ngir alal, ñu fayal leen seen alal ñu génn, su fekkee ne jalgati wuñ, maanaam alal yañ doon lépp fu baax rek lañ ko jëmale woon. wal ghaarimiina, ak ñi nga xam ne dañoo fees dell ki bor, te ba ñuy leb bor yi foowuñu woon, ñooñu itam ñu fayal leen ci seeni bor. wa fi sabilillahi, ak nag jihaad fi sabilillah,
ba muy doon ay fas ñu mën leen caa jëndal ay fas, mën leen caa jëndal ay xeej, mën leen caa defarlul ay jaasi, ba mu demee ba doon ay fetal ak i bomb ak yi nga xam ne moom la jamono di xeexe itam état sañ naa jël ci jullit yi zakat dugal ko ci budget bi nga xam ne moo jëm ci ministère bi yore wàllu défense. loolu sañ na ko su fekkee ne état bu taxawal lislaam la ci kaw suuf. wabnu sabil ak ki nga xam ne da doon tukki boo xam ne njub moo ko yëkkati woon dem ba mu yàgg amatut lu ko yóbbu, jaga témbi na daal fi béréb. bari na lu muy dal aw nit lool nag léegi ci sun jamono, ndax dafa bari aventure yu bare bari yoo xam ne dañuy jóg rek di dem teg seen një fu ñu wàcc fu ne rek ibnu sabil lañ fa. ñooña ginnaaw mooy yàlla taxu leen a jóg, mënees na leen a jox ci asaka su fekkee ne ña ngay joxe asaka. borom bi tabaraka wa taala nag moo seddaleel boppam kon lool yi mu nekk farata jóge ci sun borom tabaraka wa taala muy asaka. su fekkee ne farata faridatan dañ ko firee farata, su boobaa asaka la. su dee ab dogal nag lañ ko firee day làmboo asaka ji ak sarax sa lépp. su ko defee baatub sadaqaat bi day ñëw moom it làmboo asaka ja ak sarax sa lépp. kon daal joxe fi sabilillah ku koy def jàppal ne ñii ñoo ne ca bopp ba. buñ jàllee ba noppi nag keneen kuy ñëw door a ñëw. kon day mel ni waxtaanu tey wi mën nañ koo tëj foofu ndax waxtu bi jeex na. bañ daje ci sun jotaayu ëllëg insha allahu tabaraka wa taala wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.